mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum waa groupe SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaan a jàmm di ko sàkku si yéen donc rajo armée bu Israël dafa annoncé ni waa Hezbollah dañu amaloon benn attaque boo xamante ni rey nañ si attaque bi nag mu ngi amoon depuis jeudi ndaxte bi ngeen fàttali ko vendredi bi ak samedi annoncé nañ ni Benjamin Netanyahu joxe na ndigal pour ñu amoon cessez-le-feu. Donc rajo Israël bi nag si la dëggal information bi nii Israël si benn attaque bi nga xamante ni amal na ko foofu si sud Liban tax na lu tollook 6 soldats israéliens ñàkk si seen bakkan am yeneen 20 personnes yoo xamante ni ñoom dañ si am ay gaañu si 3 derniers jours yi. moom la xamle moom rajo armée bu Israël. ba tey bokk na si xibaar yi journal Axios journaliste Marc Capito moom journaliste la bu nekk fële sa Axios nee na Trump daal nee na li mu bëgg mooy changement régime am fële sa Iran maanaam Khamenei Junior mu jógee pouvoir ba ndaxte nee na moom mi ak papam wuute na trop. moom ba li mu bëgg a wax daal mooy que ni kii nii di Moutab Khamenei moo gën a sévère que papam pourtant am na ñu bëre ñu ko doon wax que ni Donald Trump mu waxtaanoon ak papam papa Moutab Khamenei moo gën mu dem di ko rey actuellement nii ña fa nekk mooy ñooy gën a doy waar que papam. ba tey bokk na si xibaar yi moom président iranien bii di Massoud Pezeshkian xam na ni ñoom détroit de Darmouz bi nga xamante ni tëj nañ duñ si mas a génn moom ak enrichissement uranium bi duñ ko mas a bàyyi te États-Unis donc loolu lay bañ a nangu te loolu moom ñaar yooyu duñu si dellu ginnaaw benn yoon donc loolu la président bu Iran bii di Massoud Pezeshkian xamle. donc journal Fars nee na am na benn source militaire boo xamante ni moo ko xamal que ni détroit d'Ormuz bi dafay des di tëj amul benn autorisation boo xamante ni dinañ ko joxe pour navire yi di fa jaar tëj nañ ko daal ba jëmmi jamono loolu la kii journal Fars jëlee si benn source militaire iranien donc. bu dee waa Pakistan doon xam ne la ni waxtaan yi mi ngi am waxtaan yi nag dina dem ba lundi ki xamle loolu mooy que ni télévision état Pakistan bi moom xamle lu ni mel mooy waxtaan yi nga xamante mi nga am diggante États-Unis ak Iran. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Royaume-Uni neenu Russie mi ngi préparé pour rey kii di Zelensky. donc neenu Russie dina ko faat si benn frappe aérien boo xamante ni Russie dina ko amal fii Zelensky nekk nga xam dañ ko sécuriser foofu lay Russie di bombarder bu ñu sukkandikoo si rapport bi nga xamante ni waa Royaume-Uni ñoo ko génnee loolu la xamle. ba tey bokk na si xibaar yi fële sa Royaume-Uni 3 personnes yi ngeen gis dañ leen condamné à mort. donc bokk na si ñoom am na si koo xamante ni dafa rey benn xale boo xamante ni 2 ans kese la am mu jëm ko paaka 25 fois donc loolu yëpp li ko waral mooy drogue donc Kylian Mbappé moom dafa poignardé Kylian Mbappé moom dañ ko faat ki ko faat mooy Marc Flowe 25 ans la am ak. David Taylor 65 ans ak les Noël 47 ans donc Paven moom mi ngi amoon 33 ans ñoo ngi ko tëjoon prison perpétuée foofu sa Royaume-Uni donc dafa reyoon benn xale boo xamante ni 2 ans la am moom ak compagnie am
moom la rayoon fële en 2020 la amoon moom Pavel moom Kelly Pavel donc ñoom trois yi nag ñoo ngi nekkoon si benn ñoo ngi moom Pavel ñoo ngi ko encerclé woon bu dee Pavel ñoo ngi ko jàppoon lu jëm si wàllu agression daal lañ ko jàppoon ba 5 minutes noonu si lañ ko arrêté woon donc bu dee Taylor moom dañ ko jàppoon lu jëm si waa dañ ko jàppoon ndax moom tamit dafa am ku mu rayoon ñu tëjoon ko peine de mort bu dee Floyd Nobel moom déjà prison à vie moom lañ ko dóoroon moom ndaxte moom tamit dañ ko doon toppee faat donc mooy 3 personnes yi ngeen di gis ñoom ñëpp ay criminels lañu yoo xamante ni daal ñoom ñëpp dañ leen condamné à mort. am naa ki si rey benn xale bu am 2 ans kooku moom moo loolu yëpp drogue moo koy waral moo tax daal drogue ku ko mën a moytu ndax xale bu tuuti nekk benn moomin xamul dara nga jëm ko paaka 25 fois doy na wax. donc liñ si ñambaas rek mooy que ni service renseignement iranien neenu arrêté na lu tolloog 17 agents yoo xamante ni dañu lié ak États-Unis ak Israël ñoom bokkoon nañ si ñi doon def sabotage opération déstabiliser foofu sa Iran mois de janvier donc nen ñooñ toll nañ si 17 personnes yoo xamante ni arrêté na leen ñoom waa Iran donc fi ñu koy jeexalee mooy ministre Israël bi yor wàllu défense dafa def benn déclaration bu doy waar bu choquant ndaxte nee na ñoo ngi waxtaan ak waa États-Unis pour ñu jaay suufu Gaza bi donc nee na suufu Gaza bi buñ ko jaayee ñoom ñoo koy séddoo ñoom israéliens ak américains yi donc nee nag ñoo ngi si waxtaan bi moom ministre israélien bi yor wàllu défense ndax nee na daal guerre bi liñ si financé dafa bëri trop ba tax na il fallait que ñu jaay suufu Gaza buñ ko jaayee ñoom ak américains yi ñoo koy séddoo c'est-à-dire que sale boulot yi Israël di amal yëpp ñoom ak États-Unis ñoo koy ànd. donc publication bi moom Abbas Araghchi moom moo ko xamle moo ko def jamono ji nga xamante ni moom mi ngi si table négociation yi fële sa Suisse bi démb ku nekk xam ne seen équipe bii di Iran dafa doon jouer nag mu mat sa niil 1 but partout donc si la kii poste bi si la xam ne ni daal lépp loo gis lu ne daal xeex la te xeex moom war bépp doomu iranien boo nga xamante ni yaa ngi dem si foo xamante ni da nga war a xeex da nga war a def le tout ba sauver ba défendre sa honneur ak dignité ak ngir daal sa réew loolu la posté moom Abbas Araghchi ku nekk xam na ni li mu posé nii mooy gardien bi nii bal bi la mais gardien bi da ko arrêté donc mu boole si xale yi nga xamante ni moom la États-Unis bombardé woon comme si que daal ñoom bokk na si ñi dooleel gardien bi donc moom la posté moom Abbas Araghchi ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran. ba tey bokk na si xibaar yi moom Keir Starmer ku nekk xam na ni fan yi paas nii yëpp bokkoon na si liñ doon wax mooy que ni dana démission donc si weekend bi mais tey jii si lundi bi si la annoncé démissionné donc bokk na si ñi ko war a remplacer muy André Berham moom lañ jàpp ni daal moom moo ko war a wuutu si place yu parti travailleur yooyu donc moom mi nag moom Burnham moom nekkul député mais actuellement nii moo nekk maire bu Manchester moom lañ yaakaar ni daal moom moo war a
wuutu kii di Keir Starmer ndaxte ministre bi yor wàllu santé bu britannique yi su fàttali moom dafa démissionné woon mais actuellement nii nee na Burnham daal moom lay jàppale pour mu nekk premier ministre bu Royaume-Uni. donc ñoom ñaar nag ay Andrew Burnham nag moom ak Keir Starmer ñoom ñaar ay waay lañu mën nañ wax ni Andrew Burnham fi mu àgg nii Keir Starmer bokk na si ki ko jàppale ba tax mu nekk maire Manchester donc actuellement nii daal kooku lañ jàpp ni moom moo war a nekk premier ministre. donc nag moom Andrew Burnham bu nekkee premier ministre dana nekk 10e premier ministre si 7 ans si 7 ans kese ñoom waa Royaume-Uni am nañ si 10 premier ministre. ba tey bokk na si xibaar yi bu nu sukkandikoo si journal CNN nee na département de guerre États-Unis nee na opération bi ñu doon def contre Iran dem na seen dépasse bi dem na ba toll si 40 milliards de dollars bu nu sukkandikoo si rapport bi CNN def. am na yeneen études yoo xamante ni stratégie internationale ñu naan ko CICIS ñoo ko amal ñoom neenu daal amaana mën na sax ëpp lool ndaxte daal États-Unis li mu utiliser si ay missile Tomahawk bari na trop te ku nekk xam ne missile Tomahawk dafa cher. donc nee na missile Tomahawk bi rek ay milliers la si utiliser ñoom waa États-Unis loolu nee na maximum daal toll nañ si liñ si utiliser missile Tomahawk toll na si 2,5 millions de dollars loolu xamle ak yeneen munition bu ngeen ko boolee mooy tax mu dem ba àgg 40 millions de dollars. bon fële sa Colombie ñoom foofu dafa amoon élection yu fa amoon kii di élection présidentielle moom mi di Gustavo Petro di président sortant bi li mu dafa bañ ay salaam résultat élection présidentielle yi fa am ndaxte nee na daal ñoom waa Israël lañ si dugal seen loxo lu jëm si wàllu maanaam daal système électoral bi daal moom la ñu perturbé ba tax na résultat yi génn nii nekkul loo xamante ni lu mu mën a nangu la moom Gustavo Petro. donc nag mais daal système électoral bi ñoom ñoo ngi woo ñëpp calme aussi tamit ñu dugg si benn dialogue national ak résultat bi fu mu mën a féete nanu amal dialogue national loolu xam ne moom ñoom ñuy yor wàllu élection bu Colombie. ba tey bokk na si xibaar yi ministre bi yor wàllu défense bu Allemagne di Boris Pistorius dafa xam ne ni détroit de Dartmouth bi ki waral ñu tëj ko du kenn ku dul Donald Trump donte ñoom bu ubbeekoo daal ñoom dinañ si am maanaam daal lu gën si ñoom lay doon mais daal Donald Trump moom moo waral problème moom moo indi problème bi nga xamante ni moo am ni si détroit de Dartmouth donc kon daal moom kese daal moom moo war a def le tout ba mu ubbeeku mais nag bu ubbeekoo ñoom Union européenne dinañ si gis seen bopp loolu la xam le moom David Pistorius. démb ñoom waa Russie envoyé na lu tollooku 12 bombes yoo xamante ni paralysé na l'usine Ukraine bi nekk fële sa Zaporijia donc démb fële foofu sa Ukraine ba am na ay explosion yu bëri yuñ fa dégg ñoo fa am lay frappe di waa Russie ñoo fa am lay frappe aérien ay bombe yoo xamante ni mi ngi toll ci 500 kilogrammes donc am na pont yoo xamante ni ñoom Russie yàq nañ ko ak ay routière ferroviaire maanaam raay yi fi ñu jaar ak yooyu Russie démb yàq na ko donc système défensif aérien yu Russie yi ñoom wàccee nañu lu toll 483 drone kamikaze yu Ukraine si journée bi bu ñu sukkandikoo si ministre bi yor défense bu Russie donc force armée Russie nañu attaqué nañu aérodrome militaire ak installation raffinage pétrolier bu yu Ukraine
ak infrastructure énergétique ak transport yu Ukraine ak ay dépôt carburant yoo xamante ni ñoom waa Russie yàq nañ ko donc Bidenov moom moo ko xamle démb si benn déclaration boo xam dana ko amle donc xam naa mbokk fii laa yemale xibaar yi di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ni yàlla na yàlla may kenn lu jàmm ba guddi incha allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar. ba tey bokk na si xibaar yi fële sa Burkina nennu le 18 juin bi passé artu nañu ministre yeeg force sécurité yi ñu moytu lii di corruption ak détournement ndaxte dafa am ñaari agent yu mag yoo xamante nennu da leen di topp lu jëm si wàllu détournement nennu nag képp koo xamante ni jàpp nañ la si sanction mën na la si fekk sanction bu diis sax muy ministre wala force sécurité yi nga xamante ni ñoo nekk si gouvernement bi mooy fële sa Venezuela moom mi nga xamante mooy président bu par intérim bu Venezuela Delcy Rodríguez dañ ko laaj ni que Delcy Rodríguez Nicolás Maduro États-Unis la fait que mu jëlee ko fii maanaam jàpp ko yóbbu États-Unis loolu loo si xam lu baax la wala nekkul lu baax mu ni dirigeant par intérim bii di Delcy Rodríguez ni loolu c'est une bonne voie maanaam daal loolu lu baax la nee na daal la fait que ñu jëlee ko fi daal ñu jëlee ko fi ñoom États-Unis jàpp ko yóbbu États-Unis lu baax la donc man nag dès le début waxoon naa ni mbir mi bu amee enquête bu leer fa muy mujjee vice-président bii di Delcy Rodríguez du si mucc te actuellement nii mbir mi ngi gën a leer ndaxte li mu wax nii wax dëgg yàlla bay coup d'état bay soog am daawul yor zaaru discours yi mais daal léegi li mu wax mooy que ni daal loolu lu baax la. ba tey bokk na si xibaar yi fële sa RDC Congo ñoom RDC Congo dañu accuser Joseph moom ancien président bii di Joseph Kabila moom la ñu accuser ñu ko accuser di parti pouvoir ba fa nekk actuellement nii que ni moom moo rey papam moom moo ko rey pour toog si état bi moo rey moom mi ngi ko rey 2001 si fàttali papam 1997 la nekkoon président ba 2011 si leen ko rey si bureau bu Kinshasa le 16 juin 2001 donc si la ñu xam ne ñoom parti pouvoir ba fa nekk nii mooy parti bi nga xam ne ni Tshisekedi moom moo ko jiite nee na si la ñu xam ne ni naka lay amale coup d'état ba pare moom du bokk si ñi rey papam moom moo rey papam moom en personne moom maanaam moo rey Laurent Désiré. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Iran neen ñoo amul benn confiance ci États-Unis même bu fekkee ne accord am na ñoom dinañ des di maintenir seen nouveau beneen préparation pour continuer renforcer seen dissuasion wu progrès scientifique yi ak scientifique technologie loolu loo xam ne moom vice président bu Iran di Mohammad Reza Aref loolu la xam ne même man sax loolu laa doon xalaat nee naa Iran même bu nu amee accord on sait jamais États-Unis mën na xëy rek dal si kawam moo tax daal ñoom loolu ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ñoom waa Iran. ba tey bokk na si xibaar yi moom Zelensky dafa ubbi benn plateforme numérique boo xamante ni daal da si mën a jéem a peeg képp koo xamante ni mën nga ko jox arme Russie maanaam ay munitions Russie yi wala daal soldats yi nga xamante ñoo nekk si champ de bataille bi képp koo xamante mën na leen jox ay munitions Russie yu ni mel mu jox leen ko pour ñu am si ay jàngat daal donc neen loolu daal li ko waral mooy que ni dañu bëgg munitions Russie yooyu ñu koy étudier pour ay matériel Russie yi pour ñu mën di neutraliser ak mën a identifier li nga xamante maanaam daal soldats yi fi mu nekk ak yu ni mel aussi tamit neen dana ànd ak occidentaux yi continuer sanction bi nu teg sa kaw
mais aussi képp koo xamante ni mën nga ko jox fournir ay données techniques muy biir Ukraine wala allié mi ñaan képp koo xamante ni daal dafa ubbi benn plateforme boo xamante ni képp koo xamante ni mën nga ko jox données yi ni mel wala ay munitions yu sensibles yi nekk yi Russie di utiliser dina la jox mbaqus loolu la Zelensky xamle mais nag loolu daf ko jaar ci benn plateforme numérique boo xamante ni daal nit ki pour nu identifier la dina jafe Zelensky nag da ko ubbi ci secret la ko ubbee mais waa Russie jot nañ ci information boobu ba tax na ñu xamal ko journal Globe Info mu jàllale ko. ba tey bokk na ci xibaar yi Oustaz Serif Ndaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax fële sa États-Unis benn critique moo jogaat ci Donald Trump muy lan dafa am benn piscine boo xamante mi ngi nekk ci mémorial bu Lincoln fële sa Washington Donald Trump dafa joxe ndigal pour ñu renouveler ko maanaam ñu defaraat piscine bi nu mu gën a gaay ba tax na mu génnee benn fonds boo xam toll na ci 14,2 ba 16 millions de dollars nee na fonds bi nag li ñu bëgg daal mooy piscine bi ñu defar ko donc kon nee na nag li waral critique bi bare mooy que ni Donald Trump dafa amal offre bi te amul benn maanaam dafa génnee xaalis boobu di defar piscine bi te amul benn appel d'offre boo xamante ni amal naka ba nee na loolu bokk na ci li waral ñu critique liggéey ba mu bëgg amal mais neen liggéey bi dafa mujj malgré que xaalis bi mu génnee yëpp liggéey bi mujjul baax ndaxte piscine bi dafa mujj verte ba pare salté il est que pour piscine bi ñu defar ko mu bula mais dafa mujj verte donc nag Donald Trump nag nee na lii dafa rejeté bépp responsabilité boo xamante mi ngi ci ndoddam ni lii dégâts la boo xamante ni daal acte de vandalisme la maanaam daal jógewul ci moom mais ci ñeneen la jóge maanaam ñi ko doon defar wala rek ñi nga xamante ni wala daal am ay ñuy saboote amal lu ni mel daanaka piscine bi nag genre féexlukaay la boo xamante ni pour waa États-Unis la daal maanaam daal piscine bi ban koy defaraat dafa mujj verte mooy ni ngeen ko gisee nii waa ji nekk ci biir ak ndox mi ni mu verte léegi comme bu la daal dafa verte Donald Trump nee na li acte de vandalisme la mais nekkul moom mooy responsable. ba tey bokk na ci xibaar yi Cheikh Ndiaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu ànd bi donc fële sa Albanie dafa am benn manifestation yoo xamante ni daal ma nga fay boobaa léegi nee na am na 22 jours consécutifs donc manifestants yi nag yàq nañu benn projet touristique boo xamante ni Ivanka Trump ak Jared Kushner maanaam jabaru Trump bi ak magam bii di Jared Kushner ñoom ñoo moomoon projet touristique boobu waaye manifestation yi yàq nañ ko complètement nee nag chantier construction boo xamante ni daal pour touriste la woon quoi maanaam ñi nga xamante ni nii daal ñoo jóge yeneen réew ñëw fa di visiter que aussi tamit man fa dalloog yooyu waaye daal manifestation yi ñoom yàq nañu projet boobu daaneel nga xam naa projet bi nag fi mu nekkoon ay montagne la ndax biñ ko kër yi biñ ko bëmaxee mu daanu comme ni ngeen koy gisee noonu fu xóot la wadd jëm ak Trump moom adduna bi ma xam nu mu demee waaye bëgguñu ko ak lu takk ci moom. ba tey bokk na ci xibaar yi neenu troupe russe yi actuellement nii 10 kilomètres moo tey ñu àgg Kramatorsk donc fa bu 10 kilomètres yooyu buñ ko jeexalee mooy que ni Donbass bi jeex na te neen ñoom te Donbass bi daal moo leen taxoon a jóg mooy ligne zone bi jëm feles na le foofu la Kramatorsk foofu la Donbass bi yam donc nee na OTAN 8 ans ngi nii ñoo ngi ci frontière Donbass boobu
donc bu ñu jógee foofu Ukraine lenn rek lay def mooy que ni bu ñu jógee Donbass bi Ukraine lenn kese lay def mooy que ni jéem a défendre Kiev bu ñu jógee Kramatorsk daal Kiev moo si topp ba tax na daal neenu journal bi nee na 10 kilomètres rek moo tey Russie jeexal Donbass bi jëm côté région bu Kiev. ba tey bokk na si xibaar yi neenu Chine riposte na si kaw États-Unis ndax état bi ñu fàttali ko jamono yi passé États-Unis dafa tegoon sanction entreprise u chinois yu bëri donc ñoom waa Chine fayu nañu si entreprise u américain yi fayu na si maanaam li leen États-Unis def daal moom la ñu fayu donc visé nañu ñoom di neenu États-Unis dafay jéem a tëj technologie chinois yi loolu moo ko wax ba tax na daal te ku nekk xam na ni kiiwu technologie chinois yi mi ngi commencé di am maanaam technologie Washington ak bu Chine am na différent bu baax a baax loolu moo waral daal États-Unis di jéem a fermer technologie Chine donc nee na ñaari superpuissance mondiale bi actuellement nii ñoo ngi xeex lu jëm si wàllu économie ñoo ngi si xeex bu baax a baax. ba tey bokk na si xibaar yi journaliste bi dafa ni Benjamin Netanyahu maanaam dafa ni Donald Trump la xam le ni Benjamin Netanyahu nee na du jóge Liban maanaam du génn Liban ba servet Donald Trump ni ka loolu moom kese la loolu moom la engagé journaliste bi nii comme neen du génn Liban yow nooy def Donald Trump ni ka li may def du ma ko wax borom donc nee na moom l'homme de situation la moom Donald Trump ba tax na daal dina amal solution te dina régler problème boobu rapidement même bu fekkee ni Netanyahu àndu si donc nag am na ay information yu génn ni Donald Trump mi ngi préparé pour ku remplacer Netanyahu li mu bëgg daal mooy mbir yi daal ñu amal élection foofu sa Israël bu ko defee benn kii Naftali Bennett remplacé ga wala chef de opposition bi remplacé ga nee daal ñaar ñooñu la tànn comme que successeur yoo xamante ni am na yaakaar que ni ñoo ko war a remplacer moom Benjamin Netanyahu. donc mbokk fi ñu koy jeexalee mooy autre responsable bu Russie maanaam kooku si kilifa Russie yu mag yi la bokk nenn bu fekkee ni Royaume-Uni moom moo jàppale Ukraine wala moom moo def lii Ukraine def ñoom dinañu fayu si fàttali ñoom dañu accuser Grande-Bretagne que ni moom dafa laale si attaque bi nga xamante ni moom la Ukraine attaqué semi-conducteur bi nekk fële sa Voronezh loolu mi ngi am le 22 juin bi Ukraine dafa tiré missile Extrem Shadow nag missile boobu waa Grande-Bretagne ñoom ñoo ko moom te amul kenn koo xamante ni am man nga wala am nga xam-xamu déclenché ko ñoom waa Royaume-Uni rek ñoo am man-manu ak kàttanu ak xam-xamu déclenché ko ba tax na neenu usine boobu usine clé la si usine semi-conducteur yi yu Russie donc ñoom dañ ko frappé ñoom waa Ukraine donc responsable Russie nag neenu signalé na ni daal dégâts yi am na déjà dégâts tàkk-tàkk ak quelques blessures. waaye salaamaaleykum booy saa yi Russie dafa yàgg coupé de maanaam affaire yi dafa yàgg coupé gars yi yam nañ ko ba pare bu ñu waxee ci Angleterre dara du ko def xupp naa xupp ligne rouge pour bu ñu defee dara mu bàyyi noonu mu jàll bu def gars yi defee dara mu xupp gars yi def mu jàll gars yi ñëpp ko yeb léegi ñëpp ko yeb affaire yi da ngay dóor beneen mu jeex maanaam boo xeex da ngay xeexu dof bañ naan kii antoog sagoom ñëpp lañ la jox cër waaye di raayal ba heure bii kay c'est fini risque gars yi saa amul dara lu mu kisalee gars yi lu di arme nucléaire donc nga lay tiiree gut li mu yor ci arme yëpp door na ko Ukraine ba tey Ukraine ngi continuer di gën a am doole drone yi ñi ngi bëgg a riisi seen revenu pétrole yeeg yëpp mi ngi kay di laal rek bu xëyee xupaat daana waaw bi ñoon bu ko daana ambassade yi génn nangam mais du mujj fenn riisi kay saa waay bàyyi na loxoom de
ci njëlbeen gi la am affaire yi dafa waroon xeexu dof moo ko jël lépp benn yoon mu jeex waaye nekk fi di laay ba yëpp na kenn respecté tout loolu li ñu waxoon nag sutura si amoon nag lépp ab génn na ci biti kenn joxatu ko cër moom ay soog rek dara du ko def arme ni ko doon la mën a dóor fi nii li mu yoon ci arme yëpp gën a fort yëpp dóor na ko fi nii amul dot lu mën a wax ba tiital gars yi loolu mooy problème bi loolu lépp ci moom la waaw ci moom la de ñu ngi koy saa waay européen lu leen neex def lu mujj fenn fii li mu fi dégg yëpp ay li ñu fi wax lépp te man gisuma ci dara waaw danañ bi yoon danañ jeexal keneen danañ fi naan dara mujjul fenn te mu ngi rek fii Russie moom mi ngi bëgg a dee économie yàqu na te Ukraine ba tey mi ngi gën a am doole mi ngi gën a liggéey ay drone di liggéey ay missilam di dóor biir ba mus te Russie mënu ci dara te bu dóoree buy fayu day fayu benn yoon bu ndaw gars yi kenn tegaat ko ci yebel ko Ukraine yëpp tax na adduna bépp yëpp. salaamaaleykum sëñ Mag maa ngi ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax mais il faut nga xam ne tamit guerre stratégie la de guerre nekkul ni da ngay ñëw rek di tuy de moom daal bëgg-bëgg mooy nangu 4 raisons yooyu te mi ngi si bu dee yëpp koy xanaa adduna bi bu dee yëpp instant bi États-Unis leen fi gën a yëpp quoi te États-Unis li mu bëggoon amul lenn loo xamante ni sotti na waaw mais Russie moom mi ngi am ay offensive di nangu ay raisons yoo xamante ni nii la fa nekk si ressource mën naa wax ni li mu ñàkk yëpp mën na ko récupérer waat ndaxte raison Donbass bi rek la fa nekk si ressource Russie mën na si dundal Europe bi yëpp 50 ans mën na si dundal kon kooku kay nekkul perte de waaw moom daal ak guerre ma stratégie la quoi. te aussi guerre mënoo di guerre yow tey am na yenn bombe yoo xamante ni ñaata civil nga fay rey li ngay rey civil dana bëri trop te loolu yëpp ñoom da ngay sóoraale guerre moom da ngay nekkul ni da ngay ñëw rek rajaxe waaye guerre bi noonu de yow tey boo ñëwee rajaxe waa dëkk bi kon yow yaa na fay nekk ak suuf sa tax ngay xeex est-ce que daa ko mën a jëriñooti ñoom am na yenn kii yoo xam bu ñu ko dóoree rek ñàkk nañu pexe gi nga guerre am na yenn bomb yoo xamante ni fépp fu mu dal fu ne suuf sa kenn du ko jëriñooti pour nit dund fa rek problème la aussi nii am na bomb fi ñuy dóor yenn bomb yi sax faaw ñu yóbbu fa ay borom xam-xam yooyu nga xamante ni ñooy désactiver désinfecter yenn mbir yeeg yu ni mel waaye salaam waaye loolu de affaire yi nekkul ni da ngay yor doole rek wane ko si saa si de yooyu yëpp dañ koy sóoraale te aussi tamit am nañu bëgg tamit ëllëg ñu dund ak population ba dundin bu baax. Zelensky moom politicien la boo xamante ni li naan poye kase bi yëpp kii yoo koy civil yi ñoom ñoo koy fayeeku. saar bu baax di rafetlu audio yi gis nga Iran du fàtte mukk xale yi Israël rey keroog bu ñu koy bombardé du ko fàtte parce que dafa am ñoo xam loolu dañ koo jomb dafa am ñoo xam dafa am fu ñu teg xale xam nga xanaa man bi loolu dañ koy xam moo tax premier bombardement bi ñu njëkk a écrasé mooy xale loolu ñoom dañ koy xam ba tey jii duñ ko fàtte ba démb rek ñu ngi leen di rendre hommage démb seen marche barki démb bi si xale yooyu duñ ko fàtte. Russie bi guerre bi commencé bu ngeen fàttalikoo am na benn jamono président Ukraine bi rey ay civil yu bari sànni ko si mbedd mi ñu ko bëgg koo jiñ Russie mais bi ñu defee enquête dañoo xam ne ñoom ñoo ko def parce que dañ ko bëggoon diaboliser manipulation xam nga guerre yëpp da si am def propagande waaw mais ak lu mën a am moom bu fekkoon tey ji Ukraine mooy France waxatuñ ko mais ni ñu demee la xam nga ku nekk xam na ne bi mu nekkee Union soviétique moom moo nekkoon capitale bi benn dëkk bi la woon mën naa ne si biir Russie la nekk am na seen arme yoo xam moo ko mën a sax arme nucléaire mais am na si arme yoo xam bu ko fa sànni woon te jël suuf si day am problème xam nga arme nucléaire mu dafa kay mais am na yeneen arme yoo xam ne sax mën na yàq suuf waaw benn garab bi fa sax mënatoo ji mu sax nit ñi encore daanaka dootuñu wér waaw ñaari fan ñett nga gis jàngoro bu bees génn
waaw baaxul daal am na arme yoo xam ne moom jarul utiliser boo xoolee Bachar al-Assad bi muy xeex bi dëgg première guerre ba gis nga arme gaz yi mu doon sànni dañ ko doon acquis Russie sax ne Russie moo ko doon jox Bachar al-Assad buñ ko tiré gaz lay nekk saxaar lay nekk comme grenade yi mais da ngay gis ñu dee comme weñ ni ñu dee di lepp ba faatu xam nga arme bi baaxul yooyu moom wax dëgg yàlla bëgg a gañ a guerre taxul jarul ngay tiré quoi baaxul nga yàq sa image rek baaxul. waaw asalaamaaleykum Youssouf Mbodj ñu ngi lay saare waaw lii de dafa mel ne moom laa ko wax ne sax de waaw lii nga wax de mooy dëgg waaw lii nga wax daal mooy dëgg xam nga bu fekkee da ngeen a jaar si bay rek bay engrais bii ñuy def si suuf si nii rek soo ko defee si biir suuf ba gàncax gi jebbi ba naat suuf soo rek desaa da koy yàq il faut nga defaraat suuf si ñoom tubaab bi sax dañ koy def fu ñu xas def engrais suuf soof dañ koy jeqiwaat maasawaat ko jaxase ko xamoo ni ñu ko waxee partagé ko ak beneen suuf pour mu mën a dekkiwaat engrais rek laa la wax waxuma la ak produit nucléaire engrais bii ñu bàyyi rek defaat di suñu suuf moo tax ñu xam dëgg top si lañu jël mooy ay neefere ay suqeeg yooyu mag yi daanaka moom lañu daan jël engrais bi mu duggee si réew mi xam naa ne du ma ne yàgg na de mais man daanaa bay mais ñun dañ daan yor ay saako engrais mais daawuñu ko utiliser suñu buñ la masaan suqi buñ daara ji ba mu masaan jàng nii te buñ suqee tool yi moom la ñuy jël def ko si tool yi ndax moo gën sax engrais bi ndax engrais fu mu xas a dem dana ko defar mais après day yàq suuf soosu imagine affaire boobu léegi nga jël nucléaire nga sànni ko si suuf voilà ñoom seen guerre dañ say yàkkamte Russie guerre am yàkkamte wax nañ leen ko yii ñuy def yi yëpp na guerre nag du keesoo kenn ki rek mooy gagné faaw kenn ki dóor kee dóor moom mën ta ñàkk si guerre moom mu ngi mel na rek diggante Iran ak États-Unis rek waaw moom boo dóoree moom faaw kenn dóor parce que it boo gisee gars yi guerre bi di wëlbatiku des fois xam nga liggéey soo na ko sànq ni guerre ay stratégie la ñi koy def ay scénario lañ voilà te lu ñuy def rek guerre ba pare ñu lay topp si ay da ngaa rey ay nit ñu bare comme ni Israël di def ni Israël di guerre rey ay civil li ñu def Hamas bi muy guerre ak moom di rey loolu du su ko def du su xalaatu ko sax jomm na ko seen civilisation jomm na loolu bu njëkk la amoon mais fi mu toll nii amatul waaw ak lu mën a am daal xam naa ne moom Angleterre moom bu moytul boppam dana dugal Europe gépp si musiba moom voilà parce que ñoom ci suuf la ñuy def bu njëkk dañ daan wax mais léegi dañoo noppi di def suuf stratégie boobu lañu jël bu njëkk dañ daan ngal-ngali di wax mais léegi dañoo commencé ngemb Ukraine si suuf di ko jox ay armes ba pare noppi te loolu Russie xam na ko loolu moo tax ma ne buñ ko arrêté wul guerre bi dina àgg si beneen niveau boo xam ne dañ ko foog. ba tey bokk na si xibaar yi Islamabad moom président bu Iran dafa demoon tey ñu naan ko Masoud Pezeshkian amal na fa conférence de presse bu gudd moom ak premier ministre bu Pakistan di Shahbaz Sharif donc moom li mu xamle moom président bu Iran nee na programme missile yi nekkul ni dañ koy bàyyi donc nee duñ ko mas a bàyyi te bokkul si li nu xaatim ñoom ak seen diggante ak États-Unis donc ne ñoom capacité missile yi nu am nii pour défense pour aar seen réew buñ ko amul woon kon Israël ak États-Unis dinañu def Iran lu ñaaw comme li nu def Gaza te duñ ci am benn yërmande te bu boobaa duñu xool mag duñu xool xale ñëpp la ñuy boole donc nee nag des fois nga dégg ay droit de l'homme nee na loolu kàcc la ay droit de l'homme ak yooyu kàcc la c'est-à-dire daal amul donc neen daal li ñu xaatim daal lu jëm si wàllu ligne rouge yi nekkul loo xamante ni daal bokk na si li ñu xaatim ak États-Unis moom président bu Iran moo xam le lu ni mel. ba tey bokk na si xibaar yi Cheikhouna Sylla maa ngi lay jaajëfal baax a baax di nuyu aussi Cheikhouna Sopna bi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc journal bi dafa xam ne voilà c'est terminé histoire bi jeex na nga ginnaaw bi États-Unis jànkonteeg défaite bu rëy défaite boo xamante ni histoire dina ko bind seen diggante ak Iran donc nag loolu yëpp li ko waral mooy que ni état ñoom moom Donald Trump li nekk si kanam moo bare ndaxte élection mi mandat yeeg yooyu yëpp bokk na si li tax ak défaite bi mu si jëlee
bokk na si li tax amul choix amul choix looloo tax lépp loo xamante Iran bëgg na ko rek mu xaatimal ko donc loolu la journal bi xamle ba tax na démb journal bi mooy xamle ni démb journaliste bi doon na ko laaj ni que ana lan mooy sa tontu bu fekkee Benjamin Netanyahu génnu Liban lii moom gisuma ko démb ndax information bi jàllale woon naa ko démb mais journal bi li mu wax daal mooy que ni lu mën a nekk la ñu intervenir kon comme li nu def fële sa Irak ak Syrie ak yu ni mel donc neen ñoom daal seen mbir bu la joxee ndigal da nga koy jëfe loolu Donald Trump journal bi nee na Donald Trump bokk na si li mu wax démb bi que journaliste bi laajeeloo ne ni daal Israël dina génn foofu sa Liban si nii wala si naa ça moo tax bu ngeen gis ni Major Pezeshkian téye këyit bi muy xaatim lu ko neex c'est-à-dire que ça daa amul choix mooy fële sa États-Unis donc États-Unis naan Sénat bu États-Unis adopté na benn résolution contre guerre avec Iran donc Sénat américain bi adopté nañu mbir moom que ni daal xamal na Donald Trump ni léegi pour nga guerre ak Iran congrès bi rek ñoo lay jox autorisation pour nga mën a guerre ak Iran donc lii yëpp guddal jël la rek ak jéem a rafetal jéem a jékk-jékkal defet bi nu am mais daal ku nekk xam na ni congrès ba Sénat ba ñoo fa jiitu muy républicain yi mais il fallait que ñu jéem a rafetal defet bi nga xamante ni am nañ ko ñoom américains yi léegi daal congrès bi rek moom moo jox autorisation Donald Trump pour mu guerre ak Iran. ba tey bokk na si xibaar yi moom sénateur américain bii di bokk si républicain yi nee na li mu gis daal mooy que ni Iran mi ngi gën a am temps pour di gën a amal enrichissement uranium ndaxte 60 jours yi trêve 60 jours yi ñu am ñoo seen diggante ak États-Unis si fàttali moog États-Unis dañoo am trêve 60 jours yi nag ci la doon waxtaane ba actuellement ni am nañ accord mais daal moom sénateur bi nee na dafay ragal Iran di gën a am temps pour di am enrichissement di gën a yokk enrichissement uranium ba tax na daal nee na nañu gën a surveiller Iran pour mu bañ a yokk enrichissement uranium donc nee na Iran du def lu dul di gën a jàppale groupe armé yi mu am si région bi nee na ayatullah yi nag seetul maanaam lenn kese la bëgg muy que ni am arme nucléaire te boo amee arme nucléaire li mu bëgg mooy utiliser ko contre États-Unis te nee na loolu menace sérieuse pour États-Unis donc lii moom israélien ñoo ko daan wax ay ñi ñëpp moom bu la waxee ne israélien la waru bett kenn mais daal moom nee na menace la pour États-Unis yow waxoo Israël naan États-Unis ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International Rafael Grossi moom mooy directeur général bu agence internationale énergie atomique OIA dafa déclaré si tey ji si talaata ji si benn chaîne télévision japonais bi ñu naan NHK nee na daal installation nucléaire yu Iran yi bel et bien si lieu boobu États-Unis frappé fa la nekkoon nee na nga plutôt que dinañ def le tout pour daal principalement ñoom ñu mën a localiser wala vérifier stock uranium bu Iran mooy enrichissement uranium bu bii nga xamante ne nii moom la Iran doon defar nee na moom la Iran dencoon donc neen daal bel et bien foofu la nekkoon. donc nag nee na ñoom responsable yi ñoom prochainement neen si jamono yi di ñëw dinañu jokkoo ak responsable république islamique bu Iran benn calendrier ak ay détails yoo xamante ni dinañu mën a amal inspection foofu souligné na ni daal ñoom agence bi dinañ effectuer inspection manière indépendante bu fekkee ni waa Iran bëgg nañ ko ni supervision ni assistance intérieure maanaam daal du ñu àgg si biir xam Iran fii la toll si wàllu uranium wala Iran matal na wala matalul nee na ñoom daal bëgg nañ fa dem mais buñ fa demee daal manière indépendante lañ fay demee
pas ñuy dugg si biir enregistrement uranium bi fa mu nekk. ba tey bokk na si xibaar yi neenu Russie bombardement yi metti foofu sa Ukraine benn Interpol boo xamante ni dafa doon defar drone sa Kharkiv ba tax na maanaam daal andi na perturbation bu rëy foofu sa Ukraine. donc bu ñu sukkandikoo si journal bii di journal TASS xamle na ni daal tey jii lu Russie lancé na ay frappe militaire yu décisif direct contre yu maanaam usines yu am solo yoo xamante ni ñoom mi ngi woon foofu sa Ukraine surtout usines yoo xamante ni da doon defar ay drone suicidé foofu sa Kharkiv ak usine boo xam ne dañ ko nee na usine boobu dañ ko considéré comme benn usine boo xamante ni daal usine bu am important la bu spécialisé lu jëm si wàllu production drone FP1 ak FP2 usine boobu moom moo ko doon def moo ko doon defar donc entièrement neenu usine boobu Russie yàq na ko ak bombe FAB fire blowing. donc benn avion SAS Su-35 moom la Russie utilisé woon dóor fa benn coup boo xamante ni daal coup bu dal la ba tax na daal bi mu fa dalee daal ànd naag doole joo xamante ni tax na usine bi yàqu complètement. actuellement Ukraine mi ngi def benn bras de fer contre mag Russie ndax si fàttali Ukraine fan yii nii dafa yàq si biir Russie yàq yoo xamante ni daal doy na waar surtout ay infrastructure civile yoo xamante ni Ukraine daf ko laaloon ba loolu moo waral Vladimir Poutine tontu bu am doole bi tey. donc lu jëm si wàllu installation militaire yu Ukraine yi ak usine d'armement yi waa Russie bàyyiwunu dara. donc moom Sergei Lavrov xamle woon na ni moom Vladimir Poutine joxe woon na ndigal pour armée bi préparer attaque yu am doole diggante seen biir attaque yu am doole biir Ukraine surtout installation militaire yeeg yu ni mel donc loolu moo waral Russie tey li mu def foofu sa Ukraine mu def ko fa ndaxte comme ni nga xam ne usines yoo xamante ni usines yu am doole la yoo xamante ni dafay defar drone FP1 ak FP2 nekkoon na daal benn usine boo xamante ni usine bu am important la si Ukraine. Russie yàq na complètement. ba tey bokk na si xibaar yi ñu dikk tuuti rek si suñu mbokku Ghanéens yi ñoom dañu gouvernement bi dafa suspendre bépp autorisation porte arme foofu sa maanaam nga yor ay pistolet wala arme bu mënta doon nga koy yore léegi tere nañ ko nenu léegi tere nañu mesure boobu daal gouvernement bi jël na ko kon ni daal mayatuñu kenn mu yor arme. donc contrôle bi actuellement nii am na teg nañ benn nouveau contrôle boo xamante ni daal képp koo xam gis nañ ko ak arme di ngeen ko nangu donc léegi yëpp nag li ko waral mooy que ni pour daal doomu Ghanéens yi nekk seen maanaam daal mën a nekk seen conscience tranquille donc autorités yi neen donc ñoo ngi assurer sentimental Ghanéens yi ba pour mu gën a baax. donc loolu la gouvernement bi xamle neen situation bi actuellement nii nekkul benn danger boo xamante ni daal nekkul danger boo xamante ni am na biir Ghana ba tax nag ñu bëri léegi dañu seetlu foofu sa Ghana ñu bëri dañuy porter arme ba tax na léegi dinañ gën a renforcer contrôle bi ñoom armée bi pour daal loolu mën a dakk ñi porte arme ñi yore ay arme te gouvernement bi autorisé ko woon léegi nag neen suspendre nañ ko maytuñu kenn muy yor arme nga koy doxantoo wala nga yor ko sa biir kër. ba tey bokk na si xibaar yi moom Benjamin Netanyahu ba tey nee na moom moo dem neenu guerre Iran bi moom moo tax guerre Iran bi am nee na moom moo tax guerre Iran bi am ndaxte nee na
man maa dem si Donald Trump ni que dama bëgg a attaquer Iran ndaxte duñu xaar mukk sunu noon bii di Iran di nu attaquer donc ndax nee na Iran yoroon na benn doctrine fële sa Galil donc comme ñoom xam nañ ko si guddi gi naan si lañ ko yàq ñaan d'ailleurs moom d'abord déjà Iran amoon na lu mu jotoon a produire nee na la fait que ñoom ñuy exister ba léegi c'est parce que li nu yàq noonu doctrine boobu ñu yàqal Iran moo ko waral donc nag nee na moom demandé wul benn permission demandé wul maanaam benn permission mais simplement que dafa annoncé que ni plan am mooy guerre également opération bi dem na ba toll foo xamante ni daal war na jeex mu jeexal ko loolu la xam ne moom Benjamin Netanyahu donc li mu bëgg wax daal mooy que ni nekkul ni Donald Trump moo nekk arrêté mu arrêté moment personne moom moo dem ba xool ni opération bi war na jëm si jeex mu jeexal ko donc wax ji nag moom metti na américain yi bu baax a baax déjà sax amoon nañ si ay coow commencé xibaar yi mooy Russie donc ñoom waa Russie bu nu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu affaires étrangères di Lavrov nee na ñoom Moscou pare na pour waxtaan ak Ukraine mais seulement dafay nekk loo xamante ni daal lu sérieux lay doon loo xamante ni dinañ ko mën a formuler mu nekk une bonne fois pour toutes donc également xamle na ni Russie dana bëgg aussi tamit mu nekk ku ñoo maanaam mu nekk koo xamante ni daal tey bu demee bay waxtaan ak waa Ukraine mu nekk kàddu yoo xamante ni daal kàddu yu nuy jëmmal la naan daal moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères di Lavrov nee na loolu ba amee daal ñun waa Russie pare nañ pour waxtaan. nee na sécurité réew dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. lu am solo la si àdduna bi donc nee na sécurité nekkul ne da ngay wax rek da ngay wax kese pour am sécurité mais il fallait que daal nga xeex pour am sa sécurité bu doy maanaam da ngay xeex pour assurer sa sécurité par force loolu la xam ne moom Benjamin Netanyahu nee na képp koo xamante ni dafa jóg pour rey la yow première fexe ka rey donc loolu la wax mooy li Poutine daan wax rek ni képp koo xamante ni gis nga ni pare na pour dal sa kaw yow njëkk ko doo réew. ba tey Donald Trump nee na li mu bëgg mooy que ni da assurer pour toujours Trump annoncé na benn production missile si usine bi nekk fële sa Ford ak GM. nee na li mu fa bëgg daal muy benn usine boo xamante ni dafay defar missile donc mi ngi ko xamale si benn conférence de presse si bureau Oval le 22 juin bi la ko xamle moom locataire Maison Blanche bi annoncé ni daal dafa bëgg convertir benn site construction automobile Amérique loolu la xamle woon le 21 juin bi loolu la xamle woon mais actuellement nii nee na usine boobu production missile lay doon. missile Patriot ak Tomahawk kon c'est-à-dire que Trump am na lu muy préparé waat moom daal loolu essence changé na abi si usines yi yooyu mu ñaari usines yooyu mu defaroon pour automobile la déclaré woon mais léegi nee na usine bi dafa li muy produit mooy missile anti aérien ak Patriot ak Tomahawk donc fi ñu koy jeexalee mooy États-Unis dafa annoncé ni rey na chef organisation bu état islamique bu Syrie bu ñu sukkandikoo si commandement central bu américain bii di CENTCOM ne ñun dana amaloon ay frappe aérien vendredi bi bee passé si la ñu amoon ay frappe aérien le 19 juin 2026 si côté nord ak ouest bu Syrie donc si leen ko neutraliser moom chef aide bu état islamique touriste boobu si leen ko faate donc moom nag ne li tax ñu faat ko mooy que ni da doon amal ay attaques contre ressortissants américains yi nekk si étranger ak territoire bu États-Unis donc neenu moom looloo tax ñu faat ko te pourtant Jolani mi bokkoon na si état islamique
ay jamono nag doon fan yi jamono yi passé doon ko laaj affaire mu ni foofu bu fekkoon ni lu baax la du ma fa jóge nee na daal nekkul lu baax moo tax mu jóge fa wala xam le moom Jolaani ba tey bokk na si xibaar yi fële si Ukraine média Ukraine yi dañu xëy xam le ni administration militaire yi si régional bi neenu amoon benn rapport di xam le ne di daal am na 12 villages yoo xamante ni war nañ leen jëlee seen village nu mu gën a gaawee donc dëkk yooyu nag neen 12 localités yooyu ñoo ngi frontière si niñ ko annoncé région bu Tcherno bi amul benn détail boo xamante ni nag indi nañ ko ñoom militaires yooyu donc neenu dëkk yooyu nag ñoo ngi si côté nord bi bokk na si ñaari région muy région bu Tchernobyl ak Limatov ak région bu Bryansk ak région bu Gomel. ba tey bokk na si xibaar yi Naftali Bennett moom ancien premier ministre bu Israël la moom Naftali Bennett nee na d'accord na ni moom doon na tenter pour livrer secrètement ay milliers de terminaux Starlink doon na ko bëgg a yóbbu fële sa Iran pour daal dimbali ñi doon manifester pour ñu renverser autorité iranien yi donc si le journal bi wax mu ni que laissez-moi vous donner exemple pare nee na commencé woon na que mais par la suite daf ko arrêté mais nee na commencé woon na processus bi commencé woon na que mais dafa mujjee arrêté par la suite si la lépp changé bi mbir mi changé daal si la arrêté donc lii nag dafay wane nii rek malgré que Netanyahu moom moo nekk premier ministre ñëpp di ko coow waaye ñoom ancien premier ministre yeeg opposition ya fa nekk ak ñoom ñëpp benn mébét bi la ñu am benn bëgg-bëgg bi la ñu am guerre bu amee ñoom ñëpp dañu doon benn pour nekk ndaw Netanyahu mais malgré des fois nag ñu jël kenn teg ko si kaw mais du tee du tee liggéey wàcc leen comme ni mu ko xamalee nee na doon na dugal ay Starlink yu bëri doon na ko dugal foofu mais par la suite bi mbiri changé si la arrêté donc Iran nag nangu woon ne Starlink yooyu jàppoon na si lu bëri bani képp koo xamante ni fekk nañ ko si moom dinañ la teg ay sanctions yu lourd si sa kaw. ba tey bokk na si xibaar yi journal bi dafa xam ne ni lii du waxu ministre mais waxu criminel la criminel de guerre la moom itam benn xafir li mu xam ne mooy que ni ginnaaw bi ñu jeexalee seen liggéey foofu sa Gaza mi ngi woo pour daal ñu amal génocide foofu sa Liban donc neen daal Liban dañ ko war a taal complètement donc nee na armée Israël bi dafa dañ ko maanaam daal dañ war a déplacer foofu sa Liban mën a jeexal liggéey bi benn yoon donc gouvernement extrémiste bii di benn xafir loolu la xam ne nee na daal liggéey bi nga xamante ni jeexal nañ ko Gaza normalement moom lañ war a yóbbu fële sa Liban taal Liban complètement bon jamono jooju nga xamante ñoom américain ñoo ngi négocier sànq détails yi dëgg-dëgg indiwuma ko lu jëm si wàllu mooy Sénat américain majorité bi journal bi dafa xam ne leen ni majorité maanaam ñi ëpp si républicain yi ñoom voté nañu si talaata ji ba loi bi nga xamante ni daal mooy arrêté action militaire yi Donald Trump di am contre Iran donc bu ñu sukkandiku journal Reuters nee na 50 sénateurs ñoo voté contre 48 voté pour adopter résolution boobu donc daal pour ñu arrêter opération militaire bi nga xamante ni doon na kaamal donc nee na encore xamuñu nag lan la war mën a infecté si conflit bi mais daal pour le moment administration Trump bi ñoom ñoo ngi waxtaan ak ñoo ngi waxtaan benn accord de paix pour seen diggante ak république islamique bu Iran bu nu sukkandikoo si benn source nee daal ñoo ngi waxtaan pour am accord total am na kii yu bëri nag jot nañ si nangu
mais daal ba si républicains yi ñoom am nañu voté contre Donald Trump lii mu nekk. ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International bu ñu sukkandikoo The Telegram nee na diggante Washington ak Jérusalem am na yëngu-yëngu ndaxte Donald Trump nee na Benjamin Netanyahu juif yëpp dañu doyal si yow juif yëpp dañu doyal si yow donc daal neen daal am na benn fracture république boo xamante am na si diggante Washington ak Jérusalem te li ko waral yëpp mooy stratégie régionale ku ne sa intérêt daal moom ngay xool si région bu Moyen-Orient bi moo waral position bi nga xamante ni Israël am na ko arrangé wul waa États-Unis donc États-Unis aussi li Israël bëgg arrangé ko ba tax na daal neen fracture république am na diggante Washington ak Jérusalem